liñ doon waxtaanee tuuti rek mooy dañu bëgg la danse ñu structurer ko mu am tegukaay dama koy wax souvent parce que xale sax soo amewul éducation de base pour nga dem vacances c'est tout un problème foo dem incha allah di nga retourner chez toi rawatina nag nga nekk artiste nekk fecckat bëgg ko torop di ko dund mu nekk ci sa biir xol la danse actuellement là où je parle avec vous c'est pas une question de talent mais c'est une question de talent parce que oui il faut oser dire les mots parce que da ngay gis koo xamante ne li muy def maîtriser wu ko xamu ko amul base te mi ngi ci biir ne artiste la kenn du ko ko bañal mais nit yëf yi da nga koy topp benn par benn def ko escalier di ko yéeg one by one doo ko def ascenseur xëy rek yegg bari na ci suñu mbokk artistes yi ñi nga xamante ne ñi ngi en l'étranger tey bi ñu yeggee ba yegg Europe defatuñu seen métier ñi ngi def beneen métier parce que métier balaa nga koy mën nga jëlee ko ci yow def ko ci nit la transmission balaa nga koy mën dëgg nga def ko ci nit nga jàngal nit ki c'est deux choses différentes savoir danser et c'est danser kon nag dañoo bëgg li nga xamante ne ni ko Nogoy waxee léegi ni mu ñàkkee fayda fii Sénégal xool leen période de pandémie bi te pourtant artistes yi chaque jour dañ doon tëgg chaque jour dañ doon voyager mais bu ñu xoolee période de pandémie bi aide sociale yi bi muy génn sax artistes yi ñoom ñoo njëkk a am lépp a ngi ci biir nag teinture lépp looy xalaat lu aar di def rek mi ngi ci biir ñun lañ mujjee gestu pour les aides sociales et que c'est pas normal parce que ni ko Ambroise waxee soo kontaanee li ngay njëkk a def mooy fecc booy def accueil président de la république buy def accueil du jël ministre yi ñu defal ko accueil déedéet artistes yi lay jël ñoo koy defal accueil def présentation fecc way def lu nekk ministre yi doog a ñëw def seen discours def li ñu war a def te ku ci nekk li ngay def boo koy def yaa ngi toog ci sa chaise di ko def fecckat rek ngay gis muy dem par ci par là mën a baagante ci scène bi te booy xool Sénégal ñiy fecc ci groupe musique yi ñoo gën a ndaw les cachets et que c'est pas normal fecc dafa metti ñëwuñu fi nag di kaas wala dara dañuy laaj li nga xamante ne moom la ñu war a am c'est nos droits parce que mënoon nañ dem bitim réew toog fa mais defuñu ko dañu ñëw ci suñu dëkk partager ak ñoom li ñu am dañu bëgg ay salle de spectacle su passé Blaise Senghor ak Douta Seck Grand Théâtre de Dakar ak yenn salle yu ndaw yi nga xamante ne moo fi am comme Pikine Oxygène foofu am na ñu fay répéter yooyu rek lañ fi am et que c'est pas normal man yaakaaroon naa ni Sénégal quartier bu nekk war na mën a am centre de danse parce que ñëpp mënuñu réussir ci études yi du ñëpp ñoo mën a réussir sur les études et que association des danseurs du Sénégal bëgg nañ yenn artistes yi nga xamante ne seen jàng eggul fi parce que àddunaa ngi ñëw tuuti lépp ci technologie lay nekk bëgg nañ am suñu école de danse bu mag boo xamante ne xam naa après jami dina ci ñëw ci projet yi la bokk nit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir association bi te jànguñu yi amuñu benn niveau bi am na ay artistes yoo xamante ne danoo jàng ba yëy seen këyit ay crack lañu Ambroise mi toog doy na ci seede madame Gassira bi nga xamante ne moo ñu wutal opportunité bi mu gën a yomb ñu defee fii suñu conférence de presse biir Blaise Senghor intellectuel haut niveau la pourquoi pas ñu jàngal artistes yi pourquoi pas ñu créer ci biir association bi ñi nga xamante ne salon lañ bëgg ñu fexe ba dimbali leen ñu am seen ay matériel pour def salon bu ñu paree ñëw ci seen passion muy la danse parce que c'est la passion bu ñu paree ci loolu ñu wut yeneen liggéey yoo xamante ne association bi moo koy créer parce que li ngeen fi gis lépp du dërëmu kenn c'est nos propres moyens maa ngi remercier ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi te bokk ci association bi ñi nekk ci diaspora bi te bokk ci association bi sa booy xool ñoom ñoo ëpp te ñoom ñëpp a ngi ci Europe bi dara yóbbuwu leen fa lu dul aar te tey jii da ngay xool musicien bu jóg waa koñam ñooy nekk fecc katam da ngay gis musicien bu génne way bu bees xool ci réseaux sociaux yi site yu bees yeeg affaire yi xew nga xool ki ko fecc nu mu la neexee moom ngay jël teg ko ci clip bi mu sol lu ko neex la faute à qui c'est pas à nous hein du ñun ñoo def faute bi parce que bu ñu sañoon li ñu nekk ñépp a koy respecté
mais d'ailleurs lii ñu ci dugalagum kus néew tàmbali bi la rek muy toog waxtaan ak presse bi waxtaan ak suñu rakk yi nga xamante ne suba bëgg nañ am dara ci danse te dëgg la gëm nañ ko ñu joindre ñu ci salle yi ñuy waaj a ubbi ak spectacle yi ñuy waaj a def parce que ñu ngi waaj a ubbi ay salle yoo xamante ne répétition rek lañ fay jàngale toutes sortes de danse nag ndax association bi am na danseur hip hop mandeng séeréer joolaa bale lépp am na ci biir association bi sabar tout lépp toutes les sortes de danse am na ci biir association bi am na fi ay prof yu ko war a enseigner les Sénégalais et ñëpp ñu mën a ñëw ci àdduna ñëpp boole nañ leen ci ndax ñi fi toog nii ci biir salle bi ngeen gis leen ne la ñu toog ay professionnels lañu ci li ñuy def kon association bi ça part de tous les danses su ma sañoon kon monsieur le président de la République Macky Sall yow mi ñuy dégg ak ministre de la culture bi pour ñu gàttal rek ñu gestuñu te wooñu laaj ñu suñu ay projet surtout ñu wax leen ko ñu def ko nu mu gën a gaawee pour ñu mën a leen a dimbali sax ci chômage bi nga xamante ne moo nekk au Sénégal actuellement parce que ak ñiy def hip hop sax ñi ngi ci biir ñoom caat chômage bi dafa bari torop Sénégal te yaakaar naa aar mën na cee dindi lu baree bari parce que tey xew boo dem sax da ngay gis borom bongo maa ni liñ fay gañe te loolu aar la il faut ñu préparer leen defar leen ba li ñuy def ñu mën ci gañe dara moo gën nga koy def nii rek après suba du mu naax saay voilà ñu codification de la danse africaine maa ngi remercier ñëpp et merci beaucoup les journalistes